asalaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ci formation fundamentals of IT di leen continuer fi ñu yemoon ak access control baat bi jiitu woon na fi gisoon nañ ko. Gis nañ ne moo xam si benn réseau boo nekk machine serveur base de données information yi nga xam ne moo nekk foofu noonu dañ koy limiter, maanaam bu dee ñu bëri dañ koy utiliser ndoo xëy na ñëpp duñ gisandoo lépp, wala ne ni utiliser ndoo même fichier bi bu dee benn fichier la duñ yam. maanaam mën nañoo am benn joxe exemple benn document man ma ñëw mën a lire mën a supprimer mën a def lu ma neex si document bi, keneen ñëw bu ñëwee moom lire rek la ci man am ko xam ne moom sax du mën a ubbi document bi. Access control moo ñu may loolu, comme nan la waa ji di mën a jëflanteeg wala nan la ci mën a def ci benn objet. loolu ñu ngi joxe noonu yooyu lañuy wax ay permission. Access control system mën nañ koo meral comme ak yi ñu gisoon démb rek, moo lu jëm si authentication, authorization, accounting ak identification. xam ne lii yëpp mën nañ koo jël presque moo ñuy melalaat lu jëm si wàllu access control. comme identification mën naa nekk bu doon da ngaa bëgg a dugg si machine, lan mooy sa identité ngay xàmmee ma xëy na mooy utilisateur bi ngay dugal wala déet, wala benn compte boo xamante ne moom ngay dugal. authentication yow yaay kan lu koy wane. authorization boo duggee yan permission lan la may nga def ko. après accounting ñëw wala auditing, xamante ne lépp lu xew ci dugg ak génn da koy traquer. bu dee waa ji dugg na wala jëloon jéem a dugg ak yooyu ba buñ bëggoon def benn analyse xool lan moo xew ñu mën koo am. comme access control mi noonu benn système la boo xam ne dañuy may ñu xool nan la gars yi di amee accès, yan permission nan leen di jox, nan leen di jëflanteeg fa nga xam ne fan la ni jëm. am na lu ñuy wax list privilege. loolu buñ ko waxee ñu ngi ci jublu mooy ku ne li nga xamante ne permission yooyu la yeyoo ñu jox ko duñ ko jox lu ëpp, duñ ko jox lu gën a tuuti, lim yeyoo rek. am na lu ñuy wax list prévision, ndax boo ko joxee lu tuuti xëy na du mën a liggéey, te boo ko joxee lu ëpp mën na ko exploiter waral yenn risques yi, wala mu utiliser boo xam ne awul yoon. imagine koo xamante ne bu duggee moom lire rek la war a mën a def ci document bi, lire kase doy na, nga jox ko bu ko neexee supprimer, bu ko doxee def nangam, bu ko neexee modifier, mën na ko utiliser bu awul yoon. am la ñuy wax implicit deny, xamante ne ni access control ak comme bu ñu joxee permission yi, lépp loo xamante ne joxuñu ko autorisation na ko defal nangam na jàll wala du jàll, moom par défaut da koy bàyyi mu tëju, da koy bloqué, deny day nekk. muy loolu la ñuy wax implicit deny, lépp loo waxut autorisation bu leer nañ ñi, loolu moom da koy bloqué bi keroog nga koy jox. xam te képp jéem a sàkku def dara ci loolu te joxuñu ko autorisation bi da koy bloqué. autorisation am na ay modèles yu mën a tudd fii nii. bu ne ay modèles yu ñu si jublu mooy jëmmi autorisation bi ay règle la yoo xamante ne mooy wane comme nit ki bu duggee yan xeeti action moom la mën a def. am nañ si ay modèles yu bokkul comme DAC, MAC, RBAC. buñ njëkkee si DAC, comme dañuy xool photo bi nii, xoolal photo bi si suuf, dangay gis ne comme kii moom document bi, comme mën naa jël moo xam comme exemple benn administrateur wala yow si machine, mën ngaa jël yenn utilisateur wala ñeneen wala benn groupe si ay utilisateur ñu leen objet bi nii, comme jàppe ko benn fichier benn document loo ko mën a jàppee objet bi nii jox naa leen si
comme permission yooyu noonu xamante ne moom jël na ko, moom mooy àtte woowoo, mooy contrôler données yi ni mu ko neexee. te gis ne comme que moom données yi moom moo koy contrôler ni mu ko neexee, moo xam si modifier, moo xam si joxewaat keneen ay permission wala déet. loolu la ñuy wax DAC. donc moom données yi waaye yow mi ñu ko jox am na yow yaay xool ni ngay contrôler affaire yi ak permission yi nga amee. bu dee Mac moom di ngay xool fii nii da nga gis ne moom benn système la boo xamante ne bokkut ak comme bii nii, waaye moom comme day classifier mbir yi. bu dee Mac moom day classifier mbir yi comme li fi nekk mën nañ koo classer ne lii confidentiel la, lii secret la, lii top secret la, lii nangam la. yow boo ñëwee day xool comme sa niveau fan la toll, yow ban niveau nga toll nga yor ci affaire yi. comme bu dee nangam nga, boo ñëwee yoru loolu noonu luy wane ne loolu nga, comme mën ngaa gis loo xamante ne top secret la. mën ngaa ñëw tamit sa niveau tollu nangam yi nga xamante ne secret kese la, xamante ne noonu la koy classé. nga gis ne moom bokkut ak ki nga xamante ne fii aw na bi que moom document bi mooy xool nu mu ko neexee mu kiiwee ko. mais système bi jëmmi système bi ci boppam moom moo yore wàllu access control beeg yu demee noonu. système bi moo ko yore, xamante ne yow da ngay yow li nga yore rek ak sa niveau fi mu toll moom lay xool daal koy comparer ak li nekk fii ak li nga mën a gis. bu dee rôle base de access control ñu ngi ci jublu mooy access control bi dañ koy joxe ak par rôle. comme di nuroog bi boo xoolee moom dañ koy joxe ak comme benn rôle, xamante ne dina xool kii lan mooy rôle am ñu jox ko access control boobu, kii kan mooy rôle am ñu jox ko access control boobu noonu. nga gis ne am nañ ñetti xeet yu bokkul fii muy DAC ak Mac ak Aerobac. nga gis ne si Mac bii nii sécurité clearance mooy sa niveau bi yow fi nga toll, level bi nga toll, donc moom lay utiliser pour kii ko, xamante ne dañuy utiliser baatu label pour di signaler comme yooyu noonu sécurité clearance level. bu dee accounting comme niñ ko waxee woon mooy day loguer wala lépp luy xew ci kii bi da koy traquer bind ko fenn, xamante ne saa soo dikkee yow di nga gis ne lépp lu xewoon ba xam am na ku doon jéem a dugg, kii dugg na, kii jàll na, redémarrer nañ machine bi, yooyu yëpp ñu def ko fenn ba buñ ko bëggoon a lire xam li xew ñu mën ko gis. am na ñu wax non repudiation bu ñu ko waxee la leen ci jublu mooy fexe ba comme utilisateur bi moom lu mu def du ko mën a bañ. bu dara xewoon moom du mën a wax ne nangam defuma ko, ndax am na yooyu saxal ne moom moo def. bokk na ci comme exemple vidéo surveillance duy wane ne comme ñu utiliser ay vidéo surveillance kuy romb fenn ñu gis la wala nangam. bu dee caméra bi jël na la nga doon def nangam après nga bëgg wax ne defoo ko, loolu lu doy waar lay doon. lu jëm si wàllu biométrique loo xam te ne moo xam sa baaraam ngay utiliser wala déet, sa baaraam lañ fa gis moo def nangam, loolu tamit dina jafe loolu nga ne defuma nangam. wala lu mel ne benn signature wala lu mel ne benn token loo xam ne day génn benn programme boo xam ne wala benn service buy génne benn récépissé, benn token boo xamante ne day wane ne diw moo ko génne. nga gis ne yooyu yëpp ay xeet la. bu dee xeeti compte yi nga xam ne dinañ ko am ci machine bi, bokk nañ ci xeeti compte yi muy administrateur, ki nga xamante ne moom machine bi lépp lay mën a def moom, xamante ne par défaut boo xoolee comme Windows par défaut dañ koy désactiver ndax dafa dansé lépp ngay mën a def, kooku mooy administrateur. am nañ guest, moom dañ koy désactiver tamit par défaut, xamante ne boo ko activé woon bu kenn ñëwee dugg du jar mooy laaj mot de passe. su ma ñëwoon gis compte yu bari gis ci guest damay ñëw rek dugg. am nañ ci created mooy boo xamante ne yow yaa koy créer, nga xam bi ngay installer machine bi la wala après, xamante ne moom am na fu mu yam, xamante ne moom administrateur bu dee day mën a def lépp. bi nga xam ne day créer daa am yoo xamante ne moom la mën a def yenn configuration yi, changer ay image ak yu demee noonu, xamante ne bu bëggoon a installer ay programme wala mu def yeneen yi day soxlawoo compte administrateur.
comme ni ñu ko gisee woon léegi compte yi groupe yi maa nga bokk administrateur ci njiit yi wala nga nekk standard user comme ni ñu ko gisee ci Windows nga nekk compte boo xam ne standard la ngay nekk administrateur wala nga nekk standard. bu dee authentication yi am na ay yoon yu ñu ko mën a defee yu si njëkk imma mu nekk something ñu naan something you know wala something you have wala something you are. bu dee something you know lu ñu si jublu mooy loo xamante ne moom nga xam mën nañoo jël authentication mu nekk basé ko ak yow loo xam mu nekk comme lu mel ne benn mot de passe dañ koy wax loolu PII dañ gisoon yooyu yëpp te dugg si nga xam ne dañ koo xamante ne mën nga koo utiliser mu nekk comme sécurité question xamante ne ba loon bëggoon a récupérer sa mot de passe dala koy laaj donc koo xam loolu ngay dugal pour mu récupérer ko wala mu nekk mot de passe boo xamante ne boo bëggoon a dugg sa compte moom ngay dugal waaye problème bi mooy du lii avancé na ba mën a dugg fépp xamante ne sécurité bi ni ñu ko soxlaa dëgg-dëgg mën nañ koo fu ñu ko soxlaa rek dëgg-dëgg mooy si yeneen place yeeg yëpp mën nañ ko foo am ndax am nañ ko gën a avancé comme lu mel ne Samsung you have xamante ne mën ngaa yor benn smart card benn carte nga yore wala nga yore benn xeetu clé boo xamante ne moom ci biir day am benn zip comme genre pièce la boo xamante ne lépp loo soxla ci lu jëm si authentication ci lu jëm si ay digital certificate ak yooyu yëpp dañ koy liggéeyaale ci biir loolu noonu mooy prouver yow yaay kan balay may nga mën a jàll comme léeg-léeg nga seetaan ko si film yi wala nga gis ko fenn foo xam te ne carte lay utiliser wala benn kala rek pour jàll dem si beneen place léegi-léegi nag mën nañ ko utiliser boole kaak comme Samsung you know lu mel noonu xamante ne da ngay dugal ba pare mu daal di lu mel ne nom wala mot de passe ak yu demee noonu moom problème am mooy bu réeree mën naa réer mën nañ koo sàcc keneen mën na koo am di ko si jéem a defar beneen bu niroog moom di ko falsifier ak yu demee noonu buñ ko comparé lu jëm si ay mot de passe yooyu tamit comme mooy gën a seer moo xam si wàllu defar ba si wàllu maintenance ba yooyu noonu. bu dee Samsung you are mooy loo xamante ne ci yow la bokk rek mooy sa jëm la bokk lu mel ne sa baaraam sa kàddu ak yeneen yooyu noonu dañ koy scanner denc ko fenn ci benn base de données xamante ne saa soo dikkee teg sa baaraamu wala nga def leneen lu bokk ci yow te koy comparer bu nga comparer yu bokk bu daal di jàll ci jil la nga jëm fi nga war a jëm. moom comme diñ gis ci Samsung you have rek prix bi mën naa seer loolu maintenance bi tamit ba pare lu jëm si wàllu privacy confidentialité problème la ci kenn tamit mën naa ñëw di ko jéem a naxaj yooyu pour jàll système boobu noonu léegi mën naa am false négatif nga ñëw teg sa baaraam moom la waaye mu mel ne koo gisul rek lànk na du yow comme genre problème yooyu noonu léegi mën ngaa dégg somewhere you are maanaam comme ñu defal la authentication ak fi nga nekk comme ni nga koy gisee léegi ci compte Google léegi yu demee noonu xam te ne mën ngaa nekk benn réew du la def dara waaye boo tuxu woon dem beneen dëkk wala nga dem beneen réew sa location sensé nii rek da lay laajaat yeneen. da ngay dégg tamit multi-factor authentication bu ñu ko waxee lu ñu si jublu mooy yi ñu gisoon nii facteurs yi ñu gisoon mooy loo moom loo xam wala lu nekk ci yow loo xam te ne si jëmm la bokk rek mën nañoo utiliser lu ëpp benn ñu naan ko multi-factor mën nañoo nekk ñaar tamit ñu naan ko two-factor bu nekkee ñaar xam te ne mën ngaa utiliser mot de passe ak benn biométrique wala smart card. multi-factor di sofaanu single factor authentication xam te ne benn lay doon mën ngaa utiliser ñett yëpp three-factor authentication xam te ne trois technologie yëpp lay utiliser. mën ngaa dégg tamit baatu single sign on mu nekk loo xamante ne dalay laaj nga dugal benn ID moo xam email la wala nangam benn ID ak benn mot de passe
xamante ne loolu rek ngay dugal jàll. moom leen di wax single sign on, benn yoon rek laay dugg mu jeex, duma laa yaat dara. yooyu yëpp nga gis moo xam comme Samsung yu naaw da ngay gis ne gars yi léeg-léeg mën nañ koo jéem a craquer. moo tax ci wàllu social engineering wala capter ko buy aw si réseau bi wala yeneen ak yeneen si di ko craquer, utiliser ay baat yu nekk si dictionnaire bi wala def brute force, xool lépp loo xamante ne am na ay mën na comme jàpp nañ ne mën nga koo def mot de passe, ñu boole ko utiliser yenn programme yi muy essayer pour craquer ci mot de passe. xamante ne mën nañ koo craquer ci ay secondes yu ndaw, mën nañ koo craquer ci ay minutes, mën nañ koo craquer ci ay at. yow yaay xool, ci yow lay dépendre ñu mot de passe bi dëgëree. xamante ne mot de passe bi dafa war a nekk lu gudd, jafe lool, am ay symbole ay lépp benn moo xam comme mu leer 1 2 3 ABC exclamation yooyu yëpp point lépp bul fàttali rek. ba pare bu mënee di am expiration comme boo ko utilisé par 3 mois nga koy sensé 6 mois yu mel noonu te foo ko utilisé bul ko fa utilisé waat. mën nga utiliser tamit password manager pour mu lay jox mot de passe bi gën a dëgër, di la ko gardeel tamit. lu jëm si password reset mën ngaa def comme sécurité question sa information yi nga xam ne comme ni nga ko waxee woon moom ngay tasaare ci pays yi. yooyu noonu am léeg-léeg mën nga koo soxla bu dee da nga koo tasaare ba pare dugal ko say compte, kenn mën na koy jéem a utiliser pour récupérer say mot de passe. mën ngaa tasee comme ni nga mën a tasee loolu, mën na laa taseel tamit alternative contact méthode, comme mun naa ne boo bëggee récupérer sa mot de passe mën ngaa dugal beneen email wala beneen numéro téléphone wala nangam. pour mot de passe bi defoon nañ ci vidéo ak password manager, mën nga koo seetaan boo duggee lien bi wala boo xoolee ci vidéo yi mot de passe bu baax lu tax kii passe dina la gën a dimbale ci côté boobu noonu. am na lu ñuy wax encryption, mooy ñu jël information yi ci données yi yóbbu ko ci benn melo boo xamante ne kenn du ko mën a lire lu dul ne dañ ko tëjee wala benn caabi boo xam ne moo ko mën a tijji. comme da ngay dégg ci cryptographie mooy xam-xam bi jàngale wàllu boobu noonu, mën ngaa dégg plain text mooy données wala message boo xamante ne kenn crypté wuñ ko. comme am nañ benn fichier boo xam ne bind nañ ci suñu sécurité, xamante ni képp ku ñëw suñu machine bu ko tijjee day gis ne suñu sécurité lañ ci bind. bu dee chiffre texte bi moom mooy ñu utiliser ay algorithme ak yooyu noonu soppi ko ba mu nekk message bu tëju, xamante ni kenn du ko mën a lire, da koy yóbbu ci beneen melo. ku ñëw bu ko ubbee du gis suñu sécurité wala ay jaxas ay mën du xam lan la, day gis ay numéro yu ñu jaxase noonu rek. xamante ne buñ ko soxlaa pour tijji ko dañuy soxla benn chiffre ak algorithme bi ñu utiliser. chiffre boobu noonu mën nañ ne comme benn caabi boo xamante ne moom lañu utiliser moo ñuy may ñu mën a tëj ak tijji message boobu noonu, moo xam message la moo xam donnée la. pour mu gën a leer da ngay dégg symétrique encryption, asymétrique encryption, yooyu mooy lan lañ ci jublu. loolu lépp day dugg ci encryption ba léegi. bu lee dañoo utiliser symétrique lan lañ ci jublu, xooleel fii nii am nañ fi benn texte bu leer, kon am nañ benn document yu benn ci sunu sécurité, exemple benn fichier texte. léegi utiliser benn encryption algorithme loo xamante ne moo ñu may ñu soppi ko. ginnaaw buñ ko soppee bu ma la ko envoyé woon da nga soxla benn caabi, xamante ne comme suñu sécurité bi léegi nii la mel, xoolal nii la mel. léegi pour mu nga lire ko yow suñu sécurité da nga soxla benn caabi bu koy tijji. caabi boobu noonu day nekk benn caabi, moom la ñuy ràññeelee symétrique encryption. mooy même caabi ji bu doon dama see def comme ma utiliser comme caabi wala comme code, ñu ne code bi de IT moo koy tijji, comme yow da ngaa war a xam IT ne moo koy tijji, su excès moom ngay dugal mu jàll.
man mi su ma ko bëggoon a tijjiwaat IT laay utiliser, keneen su ko bëggoon a tijjiwaat IT lay utiliser. nga gis ne moom comme kii bi guddaay bi ni mu toll mooy caabi ji ni mu toll. bu njëkk da nga amoon na ay 32 bits ay 64 bits version yu njëkk yi, léegi yow nga gis ay 1024 ak yooyu noonu. problème bi mooy benn caabi moo koy tijji, kon caabi bi daa war a nekk caabi boo xamante ne kenn waru see jot, mooy li nga xam ne moo koy ayibal léegi-léegi, ndax képp ku si jot nag mën naa xam li ma la envoyé lan la. am na ay xeet yu bari ay algo yoo xamante ne symétrique encryption lañ topp, comme 3DS AES RC bi ñu gisoon ci Wi-Fi beeg yooyu noonu. IDEA Bluefish ak CAST yi yëpp xeet yi yëpp single secret key lay utiliser, mooy benn caabi lay utiliser. Symétrique encryption foofu noonu lañ koy dugal. Asymmetrique encryption moom bu lan lañ si jublu, am na vidéo bu ñu def si GPG, xam naa boo fi demee dina gën a leer, comme dina la wax nan ngay créer public key private key ak yu demee noonu. boo ko seetaanee dina la dimbale tamit si côté boobu noonu. bu dee fee benn caabi lañ doon utiliser, fii dañuy utiliser ñaari caabi, comme bu woon liif pack bi nii, comme yow boo créé caabi da ngay am ñaari caabi, benn bi day nekk public, benn bi day nekk privé. man mii su ma créé woon damay am ñaari caabi man it, benn bi day nekk public, benn bi day nekk privé wala private, donc lii rek da koy am. keneen tamit bu ko créé woon noonu lay am. privé bi yow rek yaa koy téye, comme asymétrique wala asymétrique ñaar lay doon. privé bi yow rek yaa koy téye, yow rek yaa koy xam. public bi moom ngay sànni, moom ngay sànni gars yi. su ma la bëggoon envoyé benn message, benn document wala loo xamante ne comme secret la, top secret exemple, dama naan la envoyé ma sa public key, mooy yow sa public bi nga xam ne moom ngay jox nit ñi, moom nga may envoyé. public boobu nga may jox moom lay tëjee ak li ma lay bëgg a envoyé, xamante ne man sax mënuma koo tijji. xamante ne yow sa public bi nga xam ne moom laa ko tëjee moo am relation ak sa privé, yow rek yaa koy mën a tijjiwaat. comme noonu lay demee, moom lañ jublu si asymétrique. comme te ne dañuy utiliser private key pour décrypter message yi nga xam ne crypté nañ ko, ak public data wala public key xamante ne pour encrypter, xam na kii laa ci woon def pour crypter données yi nga xamante ne moom laa bëgg a envoyé mbir yi. nga gis na fi ñu ko utiliser bëri na lool. moom bokk na si yi nga xamante ne mën nañ koo gis ne moom du koy utiliser comme RSA GSA, comme ni ngay gisee fii divers element ak yeneen. gis na comme caabi ci texte bi bu nekkoon nii, nga envoyé ma sa public key, moom laa koy tëjee. après boo dikkee yow sa privé nga koy tijjee. am na ñuy wax PKI wala public key infrastructure. dégg nga public key bi ñu waxoon léegi nii. léegi imaginer ñu bëggoon a dugg si benn site boo xamante ne dañ fa war a dugal suñu compte bancaire ak yu demee noonu, xamante ne utiliser nañ suñu Google Chrome wala suñu Firefox wala yu demee noonu, serveur beeg yooyu ak suñu browser bi, suñu Google bi, suñu Firefox bi weccante ay public key, comme weccante googu ñu koy weccante. léegi lan mooy saxal ne kii de nekkate kenn naxu ko, fi may dugal sama compte bi fu wóor la, wala yow sax kenn envoyé na ma dara, kii nii de ba xam kenn fexewut ba am compte am wala aw fenn jéemaa nax ne compte bi de nekkate du moom. xamante ne su ma juumee ba def ko rek mooy ñàkk naa li ma doon def lépp, ndax données yi ma doon envoyé keneen na koy lire. public key infrastructure moom ak lim aju lépp, certificat autorité ak yeneen ci biiram yëpp, day gérer affaire u génne certificat, comme si génne bu baax loo xam te ne dañ si am confiance, pour ñun ñu mën a protecter données yi nga xam te dafa sensitive. ba pare jox ñu tamit ne saxal ne comme ki ñu envoyé
moom de ku wóor la, moom la kenn nekku ci diggante bi. xam te ne ki gère affaire yooyu noonu dañ koy utiliser, dañ koy wax public key infrastructure. comme exemple lu ñu ko waxee woon ci serveur bi léegi, ñoom serveur bi ak utilisateur bi, moo xam serveur bi fa ngay jëm ak ki koy utiliser, moo xam ak navigateur bi muy utiliser, ñoom ñaar li leen di wax ne ñoom ñaar ñëpp daal kenn naxul sa bopp, ñoom ñaar ñëpp kii wax serveur bi la, kii wax ne moo koy utiliser tamit moom la. li koy saxal moom la ñuy wax comme certificate autorité, xam te ne dafa nekk moom it benn ci li composé wala toftal PKI. xam te ne tamit am na ci biir lu ñu jox comme digital certificate, xamante ne digital certificate dañu koy jox, xamante ne ñun suñ public kii ak bépp information bu ñu soxla koo génneeg yu demee noonu te ci ànd. xamante ne maag yow bu ma doon dugg fenn mooy bu ma amee ci confiance certificate autorité bi rek, mooy am naa ci confiance ci serveur bi ma jëm wala utilisateur boobu noonu. kooku mooy public key infrastructure. da nga dégg hash wala cryptographic hashes, bu ñu ko waxee mooy information yi ñu am. hash mooy information yi ñu am wala données yi ñu am, yooyu yëpp du koy jël yóbbu ko ci benn fixed length string, maanaam yóbbu ko ci benn xeeti comme naa la ko wan fii pour mu gën a leer sax. comme su ma defoon nii ss document bi tudd s voilà, comme am nañu ab document boo xam ne wala ak lu mën a doon mën nañ ko def, dañ koy utiliser, xam naa dañ ko gis lu bari ci internet bi. comme ni comme utilisation lu mel ne SHA-256 somme, comme lii nii dañuy wax string length string, comme te ne nii comme nii lay toll, moo xam MD5 wala nangam nii lay toll. gis nga lii ngay gis nii moom day wane ne document bi wala fichier bi wala lu mën a doon amul benn modification lu ñu ci def. xam te ne boo ma ko envoyé woon, moo xam benn document boo téléchargé ci internet bi wala ko envoyé, mën nga koo génne jox ko lii nii. lii su demee bu àggee moom it day def li composé ko fu nuroo, moo xam ne amul benn modification boo ci defoon rek lii lépp day changé carrément. xoolal bi ñu defoon comme ni comme nañ si dolli ab G rek, xoolal ñaar yi ñu amee soppiku léegi nuroowuñ sax. bi bu commencé 4.2 bi 4.5 la commencé, bi bu commencé C5 bi 54 la jeexee. nga gis ne bokkuñu, moom day wane ne document bi kenn amu si modification buñ si def, benn buñ si def rek mën na koo feeñal, day am soppiku carrément. xamante ne moom buñ ko xasee ba def noonu, lii nii mënuñu koo récupérer waat di ko yóbbuwaat pour yóbbuwaat ko muy delluwaat comme données yi. mën nga see dégg ay SHA comme 1 2, xamante ne daan na gis bu njëkk ñu jublu si secure hash algorithme. mën ngaa gis MD5 comme ak yeneen xamante ne lii leen wax cryptographic hash, pour boo xoolee comme si du mag yi buñ dugalee benn programme dañ koy wanewaale, luy wane ne lii boo ko calculer lii nga war a am. comme boo téléchargé benn document ba mu jeex, document bi doxul wala benn programme, mën ngaa calculer hash bi comparé ko ba xam mën na wala matut, wala am na modification wala amul benn modification bu dee dina ko envoyé. bu dee VPN vidéo bi seetaan ko, ndax ñu ci war a wax lépp parce que wax nañ ko ci vidéo bi nii, donte dañ ciy dolli rek li ko tax a jóg mooy dañ koo defar ngir boo xoolee fii nii xoolal ne am nga fi benn entreprise, comme am nañ fi bànqaas am nañ fi bànqaas yii yëpp ñoo yeewu fi, am na fu ñu leen yeew, waaye yow yaa ngi ci kër bëgg a connecté fii, bëgguñu kenn di capter connexion bi li ñuy def ak fi ñu dugg ak yooyu noonu. moo tax ñuy utiliser VPN mu créer ñu benn tunnel
nekkuñu ci place yi nii buñ fi nekkee sax mën nañ ko utiliser comme dañuy créer benn tunnel ak fu ñu ci mën a nekk tunnel boo xamante ne données yi nii xam ne moom la ne transféré mu jugee fii nii dem fee ne day nekk données yu wóor ab tunnel boobu noonu da koy sécurité bi nga xamante ne kenn du mën a capter données yi li ci des seetaan ko ci vidéo bi am na relation bu baax. lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku si yéen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh